bàjjan ñi ngi ziar te si ñoom di dëkkaay di la ndokkeel di am mbégte xam naa sax duma wax damay jël rek sant sunu borom li ma war a wax Pape sunu kilifa bii dina ko wax léegi damay ibbi sant sunu borom sunu paree rek nag ma sant nag ndax nit boo santul nit nag doo sant yàlla jotaay bi ni mu mel nii dama wax ni que gileem ba mu réeroon ba mu wër ko ba gis ko loolu moo ma dal ndax ki tax mu gis gileemam gi dafa ñëw xool ko muy weer wi mu ne ko su ma la waxee weer wi leer nga fekk na leer nga ba pare su ma la santee fekk na sant nañ la ba pare waaye tey ku xool délégation bii ñëw ak ñi fi jiitu dama wax ni lii bu la doyul dara dootu la doy dama wax leen Njaasaan mi ngi nii Njaasaan daal mi ngi nii loolu rek lay wax incha allah buñ demee ba ci biir kilifa yi si liggéey kontaan naa bu baax Serigne Bouna moom su ma waxee su ma limee dinaa juum ndax sama xol dafa fees kontaan naa ci ñëpp kontaan naa ci Njaasaan laay wax ndax su ma limee koñi rek dinaa juum wala su ma tuddee rek dinaa juum waaye képp koo xamante ne rek dëkk nga Njaasaan sama xol sedd na bu ñu àggee ba ci cant gi incha allah dinaa taxawaat cant googu incha allah benn par benn dinaa ko def ngeen may ma loolu xam naa délégation bi incha allah dinañ ma may loolu ma sant lii waral bis bi la tey la ilaha illa allah لا إله إلا الله زنة كل شيء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله نكون يبوح لا la ilaha
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مرتبا له على الأبواب محربا محسدات الكلاب وممد الكون في إدعام استهاب عوني على الإتمام ونفع للرول والمروي أن بجاه النبي المصطفى النبي صلى عليه ربنا وشرفا ونسب المختار محفوظ وإلى عدنا وهب أنا سار الاسم كل منهم بحرف منهم مستعل مع ساق أخ كمن حلق كالهفم كمن عم ماء إلهنا ذكر فاوسخ الجم شيئا به sunu lépp jébbal nañ ko Yonent be Sidina Muhammad mi may way xanaa xamoo li nu defal moom bari na buñ ko xamoon sunu lépp dañu koy jël jébbal ko Sidina Muhammad Rasulullah ku sopp Sidina Muhammad ne ni say baaraam Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Baay Faatu Bintu Baay Roqaya Umu Kalsoom ku sopp Sidina Muhammad ne ni say baaraam maa ngi lay taaye ñaanu Seex Seydi Amar Seex Baba yaa man tanazzaha bil kamaali an waladi ووالدي قص بالبقاء والخدم بزياقه كنا أمند الحديم حديم فجس بتمتمات تمتمات هكاسيها بارك لنا أرضنا بالبال عنه أجل وهب لنا نعمة طولا من النعم سيدنا محمد لي ماي واي borom bariiru wata Madina foofu lay doore jànge li ma jaaxal ci Sénégal dinaa ko jooy ba ñëpp xam ko deele màggal Yonent bi bu ñu tuddee Cheikh bu Muhammad borom Jaasaan gaa yëpp dañuy daano Sëriñ Amdi Ngom kontaan na baay bu moonu boole ku sopp Seydina Muhammad ne ni say baaraam suñu tuddee Cheikh bu Muhammad borom Jaasaan ñëpp dañuy daano suñu tuddee maam borom Tuuba ñëpp dañuy daano ñu tudd maam Limaamu Laay ñëpp dañuy daano ñu tudd Seydi Haaji Maalik ñëpp dañuy daano waaye bu ñu tudd Seydina Muhammad am ñoo xamante ne sax duñu jóg am ñoo xam ne duñu màggal Seydina Muhammad caaxaan baaxul fu ñu tuddee turu Yonent bi si Abdou Khadir Jilaani bu la fekkoon sax ngay nelaw danga war a jóg màggal Seydina Muhammad Rasulullah def leen nii ñu màggal Seydina Muhammad Rasulullah kayfa tarxa رقيك الأنبياء أمين زمك أنت سماك أنت الماء وسمع الجيلان كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء وأنمت ولدخى السماء لم يشارك في أولاك وخدخى لصدنا منك دون وصدنا
إنما مثل صفاتك للناس سكما مثل النجوم والماء أنت مصباح أنت مصباح كل فضل بناتس فرو إلى أنت بك الأدواء لك ذات العلوم عالم الغيب ومنها للآدم الأسماء لم تزل سيدنا محمد مسددا لم تزل في دمائر الكون تختار لكل أمهات والآباء ما مدت فترة من الرسل إلا بشر أمهات الأنبياء تتباهى جازان كنتنا تتباهى أنا صبي سيدنا محمد تتباهى يلا الحمد لله تتباهى جازان منفق ينبه تتباهى سنوك جابه دمدانو تتباهى Alhaji Papa Sambu kontaan naa yal na Yàlla fay la tetabaha